ak suñu borom ak yonent bi alayhi salaatu salaam ñaanal leen tiw leen ba yegg ci fa innahum wa in azawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdanuhum la taxdiru ala balaika li dofin yadharu dal ko xulubuhum lay fatamiru abada sëñ Tuuba dafa mën a tiim doomu aadama moo tax l'islam bi ñu mën a andil du ci ay yére ñun ci la ñuy yore reyal islam ñun déedéet ñun sëñ Tuuba ba mu jógee la ñu lijjantil curu cara ñun doy nañu solo ñuy abbaay solo ñuy jëkkal ndax li ñuy yor doy na boo xanaa xamoo ne fi ne li dàq mooy teraangay murit xool sëñ Cheikh Bara mi ñu jógee léegi si bool yi ñu lay tegal da nga naan ñii xanaa téeméeri junni nit la ñuy teral ñun sëñ Tuuba xam nga kuñ tëj sëñ Bamba ak kuñ encastré boo leen gisee da nga leen di xam ñun dañuy tinc moo tax ay bolog yu rëy la ñu sol ay bool yu rëy fi ne xamuñu sax lu ndaw lu ndaw sax xamuñu ko noonu fi ne moo tax ñu naan dañoo dof di xam nga garaamul sëñ Ablaye bi am na ñoom bu doon ñëwoon danañ ci am ñaari bubb waaw ñun sëñ Tuuba moo defale loolu maanaam suñu lépp suñuy façon maraay kii rek maanaam suñuy lépp moom noonu lay mel parce que dañoo dund fii ci dañoo tekki ci àddina ñooy dund salaamatan maanaam ñuy dund tawfeex maanaam li am problème mooy ñi nga xam ne gën lu benn la ñuy añee sëñ bi ak xus kudd benn petit kaasu café la ñuy naan door a xëy sëñ bi xoju takk seen bopp sonal ñenn ñu dang la ñuy sol buy sëggee yàlla yëg am na image yu ma ci gis télé bi ci internet yu ñaaw yoo xam ne day wane yu xat mooy indi yooyu tubaarkàlla waaye yooyu yëpp fi ne bëgg sëñ bi da ko gën a noppale ndax fi ne da ngay nekk ci tawfeex ak teraanga joo xam ne doo ko mën a nattable kenn ñun nag yàlla moonu defal man am nañ avocat kuy dem tribunal bi yàlla nag layoo ci bay ba muy yóbbaale ko yàlla mën a déglu tribunal bi yàlla ko fay dem yóbbul ko yàlla déglu billahi boo fa yóbboo ko xam ne musta xam fu pays ba mën sa jaar di nga rus mu rus te dañoo wax ne da ngay rus mbaa ñu rus la mbaa ngaa ndokk ñu rus tribunal bi yàlla nag ku yàlla dégloo fay wax bokkul tribunal yi de foofu bi ñëppay wax yow ma yekkoonu naa su kal faraasi Ahmadou Bamba Mbàkke tantalaasi naar baa ko waxoon nee na ba gaa yi mel ni lëppaalëpp dina am sëñ Tuubaa nga jaroon arasti fi moo tax sëñ Ablaye dama lay bàyyi nga ñëw ci foofu balaa sëñ Ousmane dugg ci xaside gi su ko defee nga leeralal ma ko dafa def fu mat a taxaw da nga fay taxaw salaako parce que fi ne fi mu toll mooy sunu waa ji 7 tonnes 500 yi wax ñu wooguñ juróomi kilo yi léegi le problème bi il faut ñuy leeral moo tax ma bàyyi la nga duggal ma sax ci tënku xaside gi ba noppi ñu door a ñëw nag ci xaside gi sëñ Ablaye message bi nag man dama sifa mu mel ni message bi jàll na ndax bari ci démb yaa ngi koy leeral ci émission kenn du sëriñ bi ci tasawuf jiñ ci fi fekk ak l'islam jiñ fi fekk ak li fi sëñ Tuubaa indi sëñ Tuubaa tereewul sosul dafa ñëw rek sof ci ñi sëñ Tuubaa tànn ci la sëñ Tuubaa tànn moo tax ay gaayam a gën gaay yëpp tolérance bi ay gaayam am sëñ Ablaye ko fi wax dara sëñ Tuubaa juglu la suma xam ne sëñ Tuubaa yar na njabootam ñàkkuñu fayda ñàkkuñu doole kenn gënuñu gëm itam waaye problème bi mooy daf moo yar dafa am ci lu mu tënk mooy génn buum goo xam ne nii duñ ko tikki mukk ku sa financement tardé nag ba jotatoo financement nga ne da nga ñëw Sénégal di place fii moom fees na problème bi mooy fii fees na feneen la nit di gàddaay di ñëw waaye fii moom kenn dootu fi gàddaay di dem ku gàddaay di dem xamal ni wàcc na yàlla wàcc na yoon wa ndax sëñ Tuubaa moom ba tey jii ba mu jógee ba tey wàccugul yoonu yàlla dama leen ni 1895 ba 1927 la sëñ Tuubaa noppee am jàmm musul am jàmm ci boppam musul am noflaay musul am mbégte ñun tawfeex ji ñu dund sax mu musi ci jaar bis bu set rek mu ngi xaar dara doy na sëkk rek 1921 bi ñu ko convoqué dafa jug jàpp ne tubaab bi duñ ko yooyuwaat pour mu demaat exil moom pare woon na pour tout kooku tooñul kenn dérangé wul kenn la ca des nag mooy mbindam bi rek moom ci la ñuy attewoo sëñ Ibrahima ma bàyyi la nga ñëwul ñu ci message yooyu bala ñoo ñëw dugg ci xasi rek mat la ba si fa incha allah. waa kay Serigne Hamidou nu ngi lay